Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Vidéo bi nag du gudd xam naa dañ am lu ñuy leeral rek incha allah pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax comme ni ngeen ko gisee fan yi nii ñu doon def leçon yu bari aju woon ci yenn moo yoo xam ne mooy xaw a indi complication ci bu ñuy wax. wala bu ñuy lire anglais wala bu ñuy dégg nit dañu wax pour ñu war ko comprendre wala ñun bu ñu bëgg a wax ba àgg ci benn ci moo yooyu noonu ñu ko doon leeral benn par benn léegi nag nan la ñuy def mooy dañuy continuer ak English grammar bi kon di la wax ne rek bu fekkee abonné ko ci chaîne bi mën nga abonné en même temps di like vidéo yi aussi bu fekkee tamit yaa nga Sencours TV gis nga ne fan yi lu tolloog fukki fan yoo xamante ne dugg nañu fa leçon li ko waral mooy lii rek la ñu bëggoon a àggale mooy jël baat yi nga xam ne moo xaw a jafe ci anglais gën koo leeral bu baax a baax ci chaîne bi mais incha allah dinañu reprendre fa lay def fa vidéo def fa yeneen i cours yeneen i leçon yoo xam ne dafay aju ci English speaking bi ci wàllu daily life bi ak ci anam dialogue bi incha allah niki noonu niñ koy continuer fii tamit ba tey. di la wax ne rek am na leçon bu ñu dugal ci suba mu ngi nekkoon ci wàllu yenn mooy yu xaw a compliqué aussi lu demee ni people baat boobu ak li ci aju yëpp leeral nañ ko fa ak police ak baat yi nga xamante ni moo ci mën a génnee ak li nga xam ne mooy all wala family leeraloon nañ ko fa donc flash bi vidéo bi nga xamante ni lay jublu lien boobu boo ko basee rek da nga dem seetaan ko lan moo tax ma koy fàttali mooy ci waxtu bi ñu ko doon dugal daa fekk booba donc audience bi nekkagul en ligne ndax ñaari audience yi la ñu am wala li ëpp sinon audience yi ñaari la mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk United States of America mooy États-Unis ak ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te buñ koy dugal booba ñi nekk Sénégal booba ñoo ngi si suba teel ñële booba ñoo ngi si daanaka seen diggu guddi ñoom itam wala boobu tim yeewaguñ loolu tax ñoom ñaari audience yi kenn nekkaguloon en ligne loolu moo taxoon ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a seetaan nag bu fekkonte ne aimé nañ ko normal aussi YouTube dina ko mën a téye sukkandiku ci loolu que ne am na solo ba nga xam ne mu séddale ko ci ñeneen ñëpp waaye loolu moo xaw a des moo tax ñu leen di fàttali aussi vidéo moom bu duggee bu fekkente ni vidéo bu am solo la donc YouTube leen rek lay mën a jël ne vidéo bi am na solo pour jox ko keneen mooy ñi ko njëkk a seetaan ñi aimé ko bu ñu ko mënee partager aussi ñu koy partager kon dañuy continuer ak yéen ci yeneen vidéo yi ñëw wala yeneen leçon yi ñëw ci English grammar bi boo leen xoolee nag am na partie boo xam ne defoon nañu ko muy bu ajoon ci wàllu temps yi maanaam ci temps yëpp ci 12 times yi mooy fukki temps yi ak ñaar yi commencé ko ci present simple ba ci li nga xam ne mooy future perfect continuous donc yooyu yëpp def nañ ko benn par benn foofu nag lañ ci yemoon mais danañu continuer incha allah ci yoon bu gën a yomb nga xam ne mooy tax nga gën ko comprendre donte ne am na ñu ñuy demander pour ñu mën a def yenn cours wala ci yenn livre pour mën ko jàngale chaîne bi loolu problème bi mooy YouTube lu bari dañu ko protéger moo tax surtout koo xam ne dafa liggéey livre ba pare ñu bari ci internet dañ ko protéger léegi boo ko dugalee ci chaîne YouTube feeg mu ngi feeñ rek feeñ bu bari boobu mën naa tax mu indil chaîne bi problème ndax dafay am demande réclamation yoo xam ne wàllu droit d'auteur la moo ci aju te bu boobaa mën naa tax ñu supprimer chaîne bi wala ñu def leneen ba nga xamante ne doo am accès bi nga doon am ci sa chaîne YouTube ñi nga xam ne xam nañu Sencours TV téewoon nañ ko ab digg lu tolloog ñaari weer loolu moo xawoon a tax te loolu sax ci beneen chaîne la woon boo xamante ni moo amoon problème ñu téewoon ko donc ñu tëjaale woon ko ci diir boobu sax la ñu ubbi woon chaîne bii di English Class TV donc problème yooyu nag pour jéem ko éviter daanaka dañuy xaw a sori loolu nga xam ne dañ ko protéger ci internet mais ñi nga xam ne yàgg nañu topp danañu xam ne ci yoon bi nga xam ne la ñuy jàngale surtout bu dee ci English grammar bi moo gën a yomb wala mën na la dimbale ba nga gën a comprendre bu baax a baax bu ñu ko sañee wax que ne mooy gën a sax gaaw pour nga comprendre ko la ngay jàngee école bu fekkee am nañu droit wax ko ndaxte ci yoon bi ñu koy def yàlla def na mu nekk bu yomb boo xam ne dina la mën a dimbale ñi nga xamante ni jàng nañ fii English grammar topp ko ci benn par benn comprendre lu baax li may wax loolu tax dinañ ko continuer benn par benn ci lépp li ci aju ba nga gën ko comprendre ci lépp partie grammar yëpp ci anglais incha allah ba nga xam ne moom ngay gën a comprendre ci boo ko doon comparer ak li ngay jàngee fële nga xam ne mooy ci école incha allah